man sax est-ce que man waaw ñaar yi moom yaakaar naa ko Macky Sall moom gëm naa ne bëggut élection am ci réew mi waaw gëm naa ne itam bu ay élection amoon it bëggut Amadou Ba gagné ko lu tax Amadou Ba li ñu war a njëkk a jàngat mooy waaw lu tax Macky Sall bi mu ko falee ba léegi masque mam takkoon keroog bañ koy fal waaw ci candidat waa APR waaw ba léegi Macky tekkiwul masque mi ah bon waaw benn grain de sel maanaam waxagu ko ci Amadou Ba waxagut ci Amadou Ba leen benn mot non nee na Amadou Ba moo tane moo tax ne rek waaw xanaa kay nit nag booy def boo jëlee lu toll ni mu réew waaw romb ab parti romb say nawle ñëpp ne kii la moo ma doy waaw xanaa nag war ngaa def benn témoignage bu gàtt ci moom benn interview wala dara rek ne kii lii mi ngi ci moom pour ñi ko bëggutoon bëgg ko ñi sawarutoon sawar moo ci tam mais ba nga ko defee léegi masque mam takkoon keroog ak léegi tekkiwul masque ma loolu jaaxal na ma bi ci des mooy campagne bi mu koy defal waaw man ni mu baaxee ci Amadou Ba dafa ëpp campagne waaw campagne bi moom Macky moom day campagnal Amadou Ba campagne bu neex mooy ban campagne mooy da ko naa kaay demal parcelle nooy na mu ne ko nooy na mu ne waaw nu mu nooyee mu ne waaw am naa fa 60 détenus politiques 60 détenus politiques am na 4 morts foofa dana nooy demal Géejawaay demal Pikine am na defe naa am na 8 morts am na lu mat 100 détenus politiques foofa dana nooy ci yow doxal demal Touba am nañ 55 détenus politiques am na 2 morts foofa defar naa ko nooy na boo noppee jàllal bu maanaam noonu la ko tegalee daal demal Kër Massar am nañ lu mat 120 détenus politiques am na lu mat 10 morts foofu tamit dana nooy ci yow xam naa léegi Amadou nag wër réew moo tax keroog ba ma ko rombee Thiès nee naa la woo naa la téléphone ne la romb naa Amadou Ba ndax daa dem Thiès ma demoon Thiès romb ko ma ne la romb naa ko mu yor maanaam ñaari kilos yi barrière ak kilo police ak libaru nit ñaari kilos yi barrière kilo police ak libaru nit ak laa fa romb maanaam tuuti nit waaye barrière yu bëree bëri nga xam ne waa ji moom maanaam loolu mooy problème bi taman damaa gis Bougazelli waaw biñ ko jàppee Aliou Sall war a dem ay élection waaw mais dañoo profité bàyyi Bougazelli waaw xamoon na ne li muy def neexut waa réew mi mais amaana dana neex waa Guédiawaye waaw pour rakkam mën a am en l'aise gagné waaw man li ma mën a jàpp mooy man bi ma jàppee ak sëñ Assane Mbacké waaw war a dem Touba màggali waaw maanaam xam na ne bu bàyyee sëñ Assane ak sëñ Baara ca kaso bi dem di waxtaan ak waa Touba amaana waxtaan du neex pour mu neexal nganam man de ba mu bii dem Touba damaa bàyyi ca bis ba bàyyi sëñ Assane ci bis bi doo ko dem Touba kon moom xam na ne nit boo téyee nit ay bokkam nga téye ko ba noppi maanaam yow nit ñi mënoo téye seeni doom 1000 détenus politique ba noppi maanaam ne léegi demal ca kër yi nga xam ne man ñii seeni doom a nga ci kaso bi nga waxtaan ak ñoom ñu wateel la loolu kay mooy xeex bu gaaw bi man jàpp naa ne Amadou Ba bu ko fi Macky Sall bëggee fal bëggoon a fal wala mu bëgg sax maanaam ñu am climat bu mën a waxee nit ñi ñu déglu ko mais dana ne au moins que détenus politique yi nañ ci wàññi ñenn ñi génne leen pour bu demee Mbuur sax ñu mën ne moom kat biñ ko defee candidat ak léegi wax dëgg yàlla suñ doom yi jàppoon bàyyi na leen waaye mënoo jël doomi jàmbur yi def leen ci kaso bi courant bi yokk mburu mi yokk soble si yokk ba noppi nga ne ko demal xuustu gaa yi wateel la ñun ay jigéen nañu jur te liggéeyal nañ ñu dara man looloo tax ma jàpp ne mbir mi moom maanaam am na rax-rax am na lu ci rax waaw d'accord li ci des nag mooy li ma jaaxalati sa jaaxal ma mooy université bii ñu tëye tëj ko waaw université bi